kon sëñ Ousmane boobu laïcité bu ma ko. lu am solo la ci réew parce que réew defaru na ba faw ci question bu mel nii waaye réew yi yàqu na ba faw ci question bu mel nii du question bu simple question bu délicate la te ñu war ci wax ñun en tant qu'acteur politique ndax su ngeen seetloo bu baax a baax acteur politique yi Sénégal bëriwuñu lu ñuy surux ci question bi dafa mel dañ koy contourner parce que baatu laïcité au fond dafa arrangé ñëpp kenn ku ne yaay seet li nga ciy dugal mais ko wax rek mu ne l'État est laïque mais de manière conjoncturelle ci mbir mi ni mu la arrangé léeg-léeg nga génn ci laïcité nekk ci leneen parce que laïcité bi ñu woote dëgg suñ ko appliqué woon Sénégal yu bari lu fi am diggante nguur ak diine gi man nag ma bokk ci jàpp ni dafa jot ñu poser débat bi waxtaan ci parce que bi ñuy am suñu indépendance jàpp ma ni waxtaan amoon na bu ñu associé Sénégalais yépp ba war a waxtaan ci lan moo war a doon suñu modèle en rapport ak suñuy réalité religieuse culturelle et sociale def naa waxtaan boobu musul am booy déglu nag intervention yi defe naa notion yi ñëw dañoo xaw a jege mais ute ndax wax nañ ci lu jëm ci islam politique boobu ba léegi ute na tuuti ak laïcité parce que loolu day andi perspective bu conquête du pouvoir mais lal ko ci diine te développement yi gën a bëri ci docteur Samb mi ngi dellu si ci ñi nga xam ne dañuy mbubboo islam ne dañoo bëgg a conquérir le pouvoir exercer ko ci turu islam notion laïcité tam ñëw na fi lu bëri ci développement bi docteur Mboub wax na ci lu bëri ak ñeneen ñi fi intervenir yépp mais ma jàpp ni loolu day dellu si ci problématique bu ñun lan mooy suñu modèle boo xoolee ci livre bi balaa may aborder niveau boobu dama njëkk a poser la question de nos identités dama ne réconcilier nos identités est-ce que suñu identité étatique suñu identité républicaine comme ni ñu ko tuddee méngoo nag suñu identité religieuse sociale et culturelle te loolu day dem ba ci symbole yi est-ce que tey suñu nee hymne national pincez tous vos corps à frapper les balafons est-ce que ça parle aux Sénégalais loolu questionnement bu ñu war a am la est-ce que lii suñuy symbole ak suñuy référence sentir nañ ko ci ba ni américain bi amee fierté suñu tëggee hymnam wala ñu tàllal drapeau ni ko français bi di amee suñu waxee marseillaise est-ce que ñun ñu ngi ci niveau boobu ba ci suñuy décoration suñu nee ordre national du lion wala du mérite wala yu mel noonu est-ce que ba léegi mu ngi wax ak sénégalais yi comme soo jëloon lenn loo xam ne dafa mandargal suñu réew ñu ne nit ki dinañ la décorer ci mandarga boobu kon question identité yi lu ñu war a poser la mais lépp dañu ko war a def ci tey ak dal su dee partie bi ñu njëkk a aborder l'histoire wane na ni l'islam politique ba jusqu'à présent en tout cas ça n'a jamais été un grand succès rawatina nag réew yoo xam ne ci ni mu constitué woo lépp a ngi ci façon diine gu nekk ngi ci façon gëm-gëm gu nekk ngi ci waaye ci biir diine genn diine goo jël rek ay pàcc la bu boobaa boo buggee jiital loolu rek mën na andi ay gàllankoor su dee noonu la ñu déggee ni war nañu fexe ba li ñu bokk ñun ñépp tëddee njaaxaanaay ba kuy Sénégalais rek mën a gis boppam ci Sénégal parce que nun nag amul kenn ci nun koo xam ne yaa tànnal sa bopp Sénégal amul kenn koo xam ne yàlla laaj na la bi mu lay tànnal Sénégal kon ku fi nekk
nekk témoin de Jéhovah wala nekk animiste wala nekk jullit wala nekk leneen dafa am àqam ci réew mi kenn mënu ko ci génne. nu ñuy def ba kenn ku nekk ci ñooñu li ñu boole te yàlla boole ñu ko mun cee sentir boppam bañ a nekk gan ci biir réewam. su dee noonu la ñuy tëralee état ba su joxe jotee ñu ne tey dañuy fay l'impôt, Jean dina fay impôt, Paul dina ko fay, Ahmad dina ko fay, Bamba dina ko fay, ñu dajale loolu war koo delloo ci askan wi kenn ku ne war na cee mën a gis boppam. bu dee ci noonu lañ ko déggee problème amul waaye bu dee dañ ko déggee dans le sens ni dañu war a exclure diine foofu la problème am. ba tax sànq Seydou Jamil li mu wax am na solo ci différence entre laïcité bu Sénégal ak laïcité bu France waaye élément différence yi mu andi ba léegi bu dee bu France dafa ne waruñoo financer culte bi waaye bu dee Sénégal waxul ni dañoo war nañoo mën a financer culte bi ba léegi silence boobu ñu am noppi ci fa la ñuy laxas mbir mi ni état bi dafa war a sori lépp luy culte parce que en matière de droit silence day andi interprétation te lu état war a def dañ koy bind ci loi traduire ko ci loi de finance assemblée nationale woote ko ñu ne lii état da ko war a def mais buñ ci noppee rek mooy lii état waru ko def. kon su dee contexte bi ñu newoon ak kilifa diine yi nga xam ne organisé woon nañ ci jamono jooju xeex ba gagné les premiers combats ñëpp xam nañ bi ñuy def code de la famille defe naa bu amuloon yenn résistance yi tey kenn ci ñun du fi nag ñeme takk ñaari jabar wala kenn du fi ñeme def héritage ba pare def ko ci base athée islam. kon su dee cadre boobu mu amoon na ba tax lu bari lu nit ñi bëggoon def ñu dellu ci gannaaw waaye ñoom am nañu intelligence ni binduñu ko it ba mu mun a doon loo xam ne àq la bu ñuy revendiquer donc silence boobu dafa mujj exclure li nga xam ne lu ñu bëggoon la. ñun nag ñu jàpp ni démarchandiser suñu société dafa bëri lu ñu war a démarchandiser suñu manifeste dañuy wax démarchandiser la politique mais ci cadre boobu dañ ko war a démarchandiser y compris dans ses relations dans ses rapports avec la religion parce que ñun ñëpp gis nañu de plus en plus dafa mel ni dafa mujj doon aspect marchand bi dafa commencé jël benn niveau bu am bu doy waar. comparaison yi ñu def nag toujours contextualisation dafay baax parce que buur du état ñaar yooyu bokkuñu. buur c'est personnel et personnalisé état c'est impersonnel. li boroom xam-xam yi ak nitu diine yi doon ragal ci buur nga xam ne buur moo yoroon nguuram mais c'était personnel ba dañ daan wax mbeddu mbuur alalu buur c'est différent de l'état bi nga xam ne société bee daje ne ñun ñëpp li ñu bokk ñun ñoo am droit boo ko boole organiser ko nañ koy organiser nag nañu dajale suñu alal dinañu fal ay nit yuy jiite waaye dañ leen di jox app bu ñuy jiite bu app boobu jeexee ñu évaluer waat ndax kontaan nañu ci ñoom am déet te gannaaw bu ñu leen ko joxee am nañu droit de regard di saytu li ñu def médias yi di feeñal lanceur d'alerte yi di feeñal keneen ak keneen di wax xam nga loolu su dee ci cadre buur kenn ñemewu ko ndax buur jabaru jàmbur sax bu ko neexee mu nangu. kon comme léegi dañoo nekk ci contexte état approche bi ak analyse bi day wute ci contexte état man gëm naa ni su dee dañ ko jël ci contexte état bëri na ñoo xam ne ci jamono buur et à juste titre newoon nañu sori politique su doon ci contexte état dinañ ne nañu xool ban relation la ñu war a am ak état ndax état nun la du keneen buur nag buur la moom ak njabootam. ba tax requalification notion yi ak époque yi daf ñuy permettre ñu gën a mën a définir naka la ñu war a appréhender relation boobu.
moo tax